jërëjëf Baye Makhtar. Sadaqallahul azim. Masha Allah jàng mi am na solo lool lool lool. xéewal bu rëy nag ni ko imam Shatibi waxee hani taji wal ula wala boog wal xula ki mokkal alquran yawmal xiyam moom waaye dafay jalgati ba egg ci ñoom salaam wax ko ki nga xam dafa mokkal alquran yawmal xiyam da leen ay gàngunaay leen ne wurus lay doon takkal leen takkaay wurus
Serigne Abdou Lahad Samb. Sadaqallahul azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل الضبط على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة بما كانوا فيه يختلفون صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi noo ngi yëkkati sunu kàddu tàmbalee ko ci nuyoo ak ziyaar mbooleem ñi fi teew waaye jiital ci suñu kilifa gi teew day muy sëñ Habib Saxo Fadel teg moom ci loxoom nuyoo ak ziyaar bi mu jot lu ñu ko mbooleem ñi nga xam ne ni ñooy kilifa yi fi teew ak bokki taalibe yi nga xam ne ci barab bi waaye wéyal ko bi ci alxalifatul aam lil muridiin Sëñ Mouhamadou Mountakha ñaanal ko suñu borom kàttanal ko te mottal ko ay naanam di nuyu baax suñu mbokk yi jàngalekat yi nga xam ne ni ñoom lañ fekk fii ak suñu mbokk yi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu xam-xam ak gëstu ñu ngi leen di beral nuyu di sargal sëriñ Habib baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ni ñu ngi koy def ci dëkk bi di ko jaarale ci Touba ca kanam ñaanal ko Cheikh Ba barkeb Cheikh Mamadou Fadal yàlla mottali ko ay naan yàlla sàmm ko te aar ko moom def ci loo xam ne kaw ay njort yàlla mën na ko yàlla def di nuyu ñëpp ci nuyoo lislaam boobu nag nga xam ne tey tomb bi nga xam ne ni moom la sëriñ ji di waxoon ne nañ ci waxtaan te mooy jëm ci jàmm ni ko lislaam tabaxe alxuraan jàngale ko sunna jàngale ko tomb boobu loo xam ne bu ñëwee nañ ko tànn waxtaan ci muy tomb boo xam ne yaakaar naa ne ñëw na ci waxtoo ndax kuy topp àddina bi ñuy doxe topp suñu réew ni muy doxe da ngay gis ne waxtaani jàmm ak nu koy tabaxe ak nu koy sàmme defe naa ne am na solo ci ay mbokki taalibe ak mbokki jurit wala boog mbokk yu bokk bëgg réew mi fu ñu daje ñu waxtaan ci loola ba nu ñuy fexe ba jàmm jooju ñu sàmm am bu am solo moo tax nuyoo boobu ñu ubbee jataay bi mooy nuyoo bu lislaam li muy làmb lépp mooy jàmm ak yërmande ak barke muy ñett yoo xam ne nii rek yaakaar naa ne ku ko yàlla xañ sa dund ci kaw suuf dootu mën a neex moo tax dañuy ñaan ci barke bis bu alxuraan bi ñuy daje ñett yooyu suñu borom ful ko ba mu bari lool mu tasaare ko ci àddina bi waaye rawatina réew yi nga xam ne ni ay jullit ñoo fi dund rawatina suñu réew di Sénégal ñu toll ci ay diggante yu xat yoo xam àddina daf see toll te muy xeeti jafe-jafe yoo xam ñu ngi koy dund mooy ay crise yoo xam ñu ngi koy dund moo xam ci wàllu koom-koom la ci wàllu jikko yi ci wàllu sax delluwaay yi yooyu yëpp boo ci xool am na jafe-jafe yi fa nekk te benn ci yooyu rek doy na sëkk ngir mën a xademal suñu doomu aadama kaw ci kaw suuf bu fekkente ne jéemuñ koo fettal te moo ne jafe-jafe yooyu ñuy wax yëpp buñ ko doon xool li jëpp mi ngi dellu ci ne yàlla bi ñu bind wàcce ñu kaw suuf
rëddal ñu aw yoon ne na ngeen ci jaar wuut ma ci kaw suuf dundalal ma suuf si tegal ma ko ci yoon woowee yàlla rëddal ko boppam ne jaar leen fa ñu bare bare ñun dañoo teg yoon woowee moo tax jafe-jafe yi jut bu ci joxoon misaal rek ci wàllum koor ku nekk xam ne yàlla moo wàcce koor mi ci kaw suuf terale ko doomu aadama ci kaw suuf mu mën koo jëfandikoo waaye nag am lu ko ci aaye mooy lu ci dugal riba te ku nekk gis ne léegi ni ñuy jëflante ci wàllu alal riba da cee fës lool muy ci système bancaire bi yor ba ci ni ñuy jëflante suñu biir ci wàllu alal riba daf cee fës te moo ne riba yàlla daf ñu ko aay woon bu yàgg dëkku ci ay dëkk yu méttee métti dañ gis ne dafa gën a tasaaroo te bari na li ñuy jàppal nag ci wàllu économie yoo xam ne nii jëflante gi ñu jëflante ci wàllu système bancaire moom moo koy indi ak système libéral bi nga xam moom ni mu tëddee te li jëpp dox ci riba jafe-jafe yooyu moo ko fi boo xoolee relation yi ñu seq suñu biir yàlla bi ñu wàccee def nañu woon am jikko yoo xam daf ñu ko aay lu mel ne jikko yi naa fekk di wane loo xam ne nii bokkut li nga gëm ci biir jikko yi warante ci suñu biir jikko yi wuruc ak kooj yooyu yëpp mu ne na ngeen ko sori te gis ne yooyu ay jikko la yoo xam ne nii moom it bokk na ci tasaaro suñu biir loolu lay ba sax ci ñim ñu boole la ñu ay yonent ay wàll yu ay gaa yu baax mu wàcce leen ci kaw suuf tegtal ñu war a topp seen gannaaw di leen roy loolee sax day mel ne dañoo dem léegi ba mu jafe kenn du ne roy jëf daa amul roy jëf am na fi waaye xëy na nit ñi topp leen jafe na waaye itam nit ñi jot ci ñoom léeg-léegi dafay jafe mooy waral léegi roy jëf wu mel ne lu nëbb fekk donte mi ngi fi waaye jot gi jafe na léeg-léegi ñi ca mën a jot it nañ ko war a topp di ko toppee noonu léeg-léegi am lu ci dugg ci biir kooj ko mu ñu bare ba ñoom dañuy dugg ci biir di woote yu bari te boo duggee ba ca biir da ngay gis ne la ca ëpp seen njariñul bopp lay dellu kon yooyu yëpp ay jafe-jafe yoo xam ne nii wuute gu ñu wuuteeg yàlla tërale woon ci kaw suuf ne nañ ko doxe loolu moo ñu jural jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy dund bokk na ci nag li ñu xañ jàpp ndax dafa bokk ci li ñuy tere contradiction mooy loo xam ne nii dañoo safaanoo bu nopp ñu boole leen ci benn barab bokk na ci li safaanoo dañ boole leen ci menn mbedd mooy ne dañuy dund ci jafe-jafe yoo xam ne nii saa yu xëy dañuy dégg ñu naan dañoo war a dund ci jàmm dañoo war a xajoo dañoo war a am tolérance ci suñu biir te moo ne boo xoolee suñuy melokaan bi ñëpp daanaka amu ci kenn ku ciy doxin boo xam ne nii mën naa jëmmal dundin woowu ci jàmm ak salaam ak xajoo boobu ci suñu biir soo ko xooloon ci àdduna bi tey war nga këpp nga xool nit ñi ni ñuy jalgatee réew yu mag yi ni ñuy jalgatee ak réew yu ndaw yi ba noppi naan àdduna bi dafa war am jàmm loolu ku nekk xam ne ni jàmm mënu fa tey boo xoolee tey réew yu mag yi yëpp ku ci am yitte da ngay dal ci kaw réew mu ndaw def ca la la neex rey na ngay rey maanaam yàq alal ja la nga fa bëgg a jël ci alal nga sàcc ko dem te kenn du la mën a dara foofu lañ jaar réew yu bare bare Amérique def na ko ci Irak Arabie Saoudite koy def ca Yaman boo xoolee tey Russie ñu ngi def Ukraine boo xoolee Israël moom ci la dëkk digg ba Palestine yi jalgat seen àq ba noppi ñu naan nañuy woote jàmm foo dem tey li ñuy wax majorité mooy nit ñi ëpp dañuy néewal doole nit ñi nga xam ne nii ñoo gën a néew man ngaa dem ci réew moo xam ne xeet boo fa ëpp doole dañuy néewal doole xeet yi nga xam ne ñoo fa gën a néew loolu ku nekk xam na ko ci bare bare gis tam ñi nga xam ne moom la yàlla jox kàttanu àdduna ñu yilif nit ñi nga gis ni ñuy doyadale nit ñi ak di leen xor ñu ñax saa yoo xëyee gis àq ak yelleef ak sañ-sañ yi nga xam ne nii yàlla daf ko moo ñëwoon doomu aadama yi saa yoo xëyee gis ñu koy jalgati buñ demee tey ba ñu ne la da ngaa bëgg a jaamu yàlla ñu gàllankoor la ndax doo jaamu yàlla du wutal ay lay mooy ñu ngi lay xañ sa àq yi gën a élémentaire yi gën a maanaam suufe ñu ngi koy xañ te kenn du wax dara kon boo doon ko àdd day mel ne ñëpp dañoo nekk xeex contre ñëpp ku nekk yaa ngi ci xeex contre sa morom tey li xew ci frontière Espagne Maroc bëgg dem boo njaay lu mat ñeent fukki doomu aadama ak nangam yoo xam ne ni dañ leen a faagaagal ñi ay nit ñu ñuul ay africain lu tax ñu rey leen lu tax ñu faagaagal leen weesuwut ne dañoo bëggoon a jéggi dem Espagne ñu faagaagal seen bakkan te moo ne ne ñu dëkk Espagne dëkk feneen ñoom bu ñu bëggee dugg suñu réew lu leen neex la ñuy duggee lu leen neex la ñuy génne te duñ leen bu xataal ci leen ba noppi ñoom nag bu ñu bëggee dugg seen réew ñu bu xataal ba ciy faat suñuy bakkan ba noppi nag taxaw naa ñu dañoo bëgg a dugg ci jàmm defe naa ne loolu lu safaanoo la loo xam ne ñu ngi koy dund
situation boobu nag noonu mu tasaaroo ci àdduna sunu réew mi di Sénégal daf cee muccul ndax Sénégal dañuy koo wax mu ne la sunu mag ñi baax na mag ñi ñaan nañ ci réew mi jàmm dong nga fi am aw ay du fi am ñun ñëpp gëm nañ ku ne xam ne ne Serigne Touba radiyallahu anhu ñaan na jàmm ba tey ak mboolem mag ñi baax ñu fi nekk na lool ñaan nañ jàmm waaye nag ñun ñi leen wuutu dañoo war a bàyyi xel ci ne ñaan googee ñun ñoo ko war a jëmmal ñoo ko fi war a saxal ñoo ko war a sàmm ba man fee sax waaye nag ñaan googu lu mu nangu bu fekkente ne ñun ñi taxoon ñu koy ñaan defuñu lu koy jëmmal defuñu lu koy sàmm ñaan googee mën naa bañ a dal ci suñu kaw loolu ñun ñëpp ñu ngi koy gis moo tax kon toog ne rek ne mag ñi ñaan nañ Sénégal jàmm fi am te amul kenn ci ñun koo xam yaa ngi dox ci jàmm lu tax ñu mën a am jàmm te boo xoolee jamono yu mujj yi ni ñuy dundee ci Sénégal da ngay gis ne lu ñuy xañ jàmm mi ngi gën di fës ci suñu biir tey boo xoolee tey boo déggee ñu ne làkk sàngam dal nañ ci kaw làkk sàngam di leen xeeb ak di leen tuutal xam nga ne kookee doxul ci jàmm waxul ci jàmm te moo ne loolu taal na am réew ba tey boo xoolee tey ñu ngi leen diine sàngam ay nit ak yoo xam dañuy dal ci ñeneen ñi wuteel pas-pas di fa def naka su dul noonu kooku doxul ci jàmm te fan yi paase rek gis nañ fi koo xam ne nii mën naa am jullit lay juyoo ca Casamance mu dugg ci benn barab boo xam ne dafay jaamu yàlla duñu ay jullit waaye noonu la ñuy jaamoo yàlla mu dugg ca biir bëggoon faa jalgati ba seet ak ñoom mu seet ak ñoom kooka bu fekkente ne noonu mu amee foofa noonu la amee ci yeneen barab yu bëree bëri xeebante ci wàllu diine ci wàllu pas-pas mi ngi suñu biir ba ci kuréel yi ñu seq sax muy ay ngir léeg-léegi ñu am yu bare bare yoo ciy dégg muy jaar ci net bi doon ay audio wala ay vidéo yoo xam dañ koy posté benn groupe di jóg di dal ci beneen groupe di ca wax loo xam ne nii mën naa taal réew mi te loolu ñu koy gis di ko dégg suñu njël wàllu politique moom kenn waxaale wu leen amu ci kenn ku ciy dox loo xam ne nii la ngay dox jàmm mën na caa juddoo ndax saa yu xëyee rek dañ def loo xam ne mën naa taal Sénégal bu ko defee loolu ba noppi nag ñoom bëgg a wëlbatiku nag ne jàmm la ñuy dox loola mën daal kon bu fekkente ne ci attaque ak contre attaque ci la ñuy dëkk ba noppi ne Sénégal réewum jàmm la loolu wuute na ak li nga xam ne lañ bëgg a dunde kon bu ñuy wax naan Sénégal réewum jàmm la man ñu ñaan nañ ko na fekk nag ñun tam ñuy def loo xam ne nii mooy dëggal ñaan googee moo tax dañu faral di wax ne man la bul fawse yi ñëpp da koy jàng ñu tudde ko làkk tubaab li ci sëñ bi wax ay ndigal la yoo xam ne nii bépp taalibe bi daf ko war a jëfe waaye tam bépp lii daf ko war a jëfe waaye tam bépp citoyen bi dëkk Sénégal ak fay mën dëkk àddina bi da nga ko war di jëfe su fekkente ne bëgg nañoo sàmmoon teg jàmm muy sax ci biir réew te ku nekk xam ne ni dëkk bii di Touba li fi xaw bërki de mboo njaay maanaam jéeyu bi mag a mag mënoon na cee juddoo te moo ne mën naa am sax ñu bari bari bàyyiwuñ ci xel waaye maanaam dëkk bi mënoon na cee juddoo maanaam jéeyu bi mag a mag mënoon na cee juddoo ay bakkan yu bare bare mënoon na cee wadd te moo ne xëy na nañ ko war a jàngate wuñ ko noonu résultat yi ñu ci war a tiiree ko ci noonu te lu mat a xalaat la te it day door a am te kenn jàppul ne mën dootu fi amati loolu nag fekkente ne dëkk bii nga xam moom sëñ bi moo ko sancal boppam dañoo dem ba yu mel noonu di fi am kon feneen du mat a wax kon ñaan googee fii la war a gën a nangoo fii la war a gën a saxe kon nag xëy na ñi fi dëkk ñoo ko war a sàmmal sëñ moo tax jataay yu mel nii di waxtaane ci jàmm dafay am solo xëy na li jiw rek mooy yeeteente waaye tam ku nekk gën a xam sa bopp gën a xam sa déggu gën a xam sa pas-pas gën a xam yar bi nga xam ne nii moom la mag ñi bëggoon ñu def ko ci nit ñi ñu gën koo xam waaye nag xam itam li suñu jamono laaj bañ mën koo boole ngir mën a jëfandikoo suñu démb ci li ñuy jariñ suñu tey ngir mën a tabax suñu ëllëg loolu xëy na bu ñu defee ci tay mel ni waxtaane ci te dindi ci xeeti parparloo ak féete gi mu bañ cee fes lool waaye ñu jàngal rek liy dëgg te ñu jàpp ne mooy dëgg dañ leeral ko ngir ñëpp ñu mën cee bokk jariñ ku nekk xam ne ne violence mooy def te bu togg ci coxat mooy safaanu jàmm te ku nekk gis na ni bokk na ci liy gën di tasaaroo ci réew mi waaye sax ba àgg ci barab yoo xam ne nii kenn daaw ko fa dégg démb bërki démb te bu ñu nee ci barab ci Touba tër nañ fa nit rendi ko ay yoon nga dégg ko ci barab boo xam mosoo fee dégg lu mel noonu xeex sax daaw ko fa dégg daanaka loolu kon jar na nit ñi ci jar na ku nekk xoolaat sa bopp ñu xoolaat njaboot bi xoolaat yar bi gën a jàngaat sëñ bi te gën koo dégg ndax si amul mënta wax daana wax ne dégguñu sëñ bi dunduñu ko loolu nag mooy tegtale ne sëñ bi li mu jàngale ak ni li ñuy dund xaw naa sore ci barab yu mel ne loolu rek moo koy fësal kon ndaw ñi dafa laaj ñu aar leen ndax xale yi ñooy catégorie bi nga xam ne nii ñoo gën a exposé te ñoom ñoo gën a yomb xëcc dugal leen ci mel noonu
te yàqkat yu bare bari ci ndaw ñi la ñuy jaar def ci ñoom melokaan woo xam ne nii ñoom ñooy indi yàqu-yàqu yu bare bari ci am mbooloo te di ko jaar nag ci fànn yu bare bari ñenn ñi dañoo raxas seeni xel ñenn ñi dugal leen ci jëfandikoo dorog ak ñoll ba ñu tàggali ko seen sago di jëfe-jëfin woo xam ne nii daanaka bàyyi may sax duñ doxe noonu kon ndaw ñooñu nag ñoo gën a mat a waxtaana te it mbooloo moo mënta gis nag ca ndaw ñi la ñuy xool rek ndaw ñi ni ñu mel rek jàppal ni ëllëg moom noonu lay mel ku nekk xam ne ne nag ndaw ñi fi ñu toll boo xoolee seen col di xool seen doxin di xool seen waxin di xool ba sax seeni watiis da nga xam ne am na melokaan bu ci dugg woo xam ne nii bu ci ñëpp bokkul jóg ëllëg lii xew bu kenn yedd sa morom boobaa nag ku nekk na nga jël say responsabilité bu ñu bëggee xool nag jàmm ni ko lislaam jàngale jaar ci alxuraan ak sunna waaye itam dund mag ñi baax ñi jëmmal ko mën nañ koo jaar ci façon yu baree bare moo tax baatu jàmm day ñëw ci njàngaleem alxuraan lu baree bare ci cosaan li muy firi rek mooy mucc jàmm ci wolof baat daal li muy firi dëgg mooy mucc nit ki cosaan tey bu yaramam wéree nekk ci jàmm maanaam am yëg-yëgu biir bu xolam sedd ci biir dañuy wax ne kooku mucc na mi ngi ci jàmm nit tam bu amul benn gàllankoor ci yaramam dañuy wax ne mi ngi ci jàmm dañ naan maa ngi ci jàmm ne naka def nga ne maa ngi ci jàmm ndax yëgoo lu lay metti yëgoo looy jàmbat ci sa yaram kon mucc googu moom lay tegtal mu bokk ci tur yi nga xam ne suñu borom daf koo tuddee boppam ndax yàlla moom amul benn ayib amul benn si moo tax ñu mën a tuddi ba mu salaam te mooy dafa mucc ci xeeti ayib xeeti manqué yëpp amul ci moom ci baat boobu tam ci lañ jëlee baatub lislaam ndax lislaam bi muy tegtale mooy nga mucc wala boog nga joxe sa bopp ci mucc ci xeetu mbañ ak xeetu ñàkk a jëfe nga mucc ci loola loolu dafay tegtale ba tey baatu jàmm ba ci nuyoo bi ñu nuyoo sax salaam dañ koy tuddee muy nuyoo asalaamaaleykum dañ naan dañ koy tuddee salaam ne la ñu tuddee ko baat boobu di ko jëfandikoo foofu kon dafay mel ne baat la boo xam ne nii yàgg na ci lislaam alxuraan indi ko ci façon yu baree bari jëfandikoo ko ci façon yu baree bari njàngaleem lislaam it ñëw di jëmmal alxuraan kon lislaam diiney jàmm la diiney yërmande la te loolu moo ñëw ci alxuraan ay façon yu baree bari yàlla wax ci alxuraanu karim fu baree bari ne yonent bi yónniwuma la lu dul nga nekk yërmande ñeel mbindeef yëpp yónniwuma la tam lu dul nga nekk koo xam da ngay ñëw ngir mot li jikko yu baax jikko yu baax yi yërmande nag boo ci génnee jàmm ak salaam daanaka dara doon ci teg moo tax saka dañoo dafa ñëw ci yërmande ak jikko yu baax loola lu dul jàmm mën a ca juddoo fonk gum fonk moom it nag di ko dund daan na feeñ sax ci tur yi mu daan tudde nit ñi am na tur yoo xam boo ko masaan tudde nit boo ñëwee da koy daal di soppi ci saas loolu sëñ bi sax da koy def sëñ bi def na ko ay yoon nit ñëw ne ko nangam mooy tur wi mu ne nangam joxe beneen tur woo xam moo gën a dëppoo jubluwaay yu sell yi moo tax wax nañ ne Xasan imaam Seydina Xasan bi mu juddoo Seydina Ali bi mu ñëwee wala boog si yonent bi mu ñëwee day nañ ma wan sama doom ñu wan kooku ñu ne nañ ko tuddee ñu ne xarb mooy xeex mooy guerre ci arab mu ne déedéet Xasan daanaka mooy safaanu loolu sax rafet lay gën waaye daanaka mooy safaanu ci guerre daan def na ko ay façon yu bare bare yoo xam lépp loolu rek la doon jàng noonu tam la ko jëmmale ci ni mu doon jëflanteeg ñu jamonante lépp loo xam gis na ne yàq jàmm ji li koy xajamal mën na caa juddoo yéen di daan wax maanaam misaal tey li xew léegi nga toog di damu ci askan wan nit ne ko maa la gën a bokk ci yàq bu rëy foo ko masaan def ci kanam yeneen bi dana dal sa kaw ndax loolu bokk na ci liy jeqi yéegi démb yi te bokk na ci liy xajamal li mën a xajamal jàmm ci suñu biir moo tax foo ko masaan defee farfarloo dan la daal di aj jàjji ci tàng bi soo bëggee farfarloo ci ku ñuul ak ku weex wala nga bëgg a farfarloo ci ak juddu wala nga bëgg a farfarloo sax ci loo xam werante rek waxu di ko fen yooyu yëpp day daal di jàjji ba ci xeex yi nga xam ne jullit daal ko xeex te moo jihaad te mooy xeex ngir défendre diine ji saa ñu masaan di dem bu leen di yàpp dana leen di yàpp yabin woo xam ne nii la cay perte ci ay doomu aadama la cay génn ñàkk bakkan ci ay doomu aadama la cay yàq ci alal lu mu gën a tuuti moo ca gën te fekk na lañ jubloon ñu am moo tax noonu la ko doon jàngale bu ngeen demee bu leen lor mag bu leen lor jigéen bu leen lor xale bu leen dagg garab yu mel noonu képp ku yoonam newul ci xeex bi bu leen ko laraat loolu def naa ne jàmm féetu ko te nga xool na tey ñun guerre yi ñu def jamono yi daanaka bi nga xàmmee civil beeg militaire beeg ki ci laal ñëpp la ñuy faagaagal ñëpp la ñuy yàqanoon loolu yëpp jàngaloon na ko bare bare kon loolu moo doon lislaam sax
noonu la sàmme jàmm saxaaba yi ñëw gën a yonent bi tam liggéey na ci liggéey bi mag a mag boo xam ne daañu sàmm jàmm bi kon nag bu ñu demee ba jullit seen biir jàmm jooju yàlla mi ne daf leen koo xañ ñuy reyante ci suñu biir léegi reyante tuñ ak yéefar ñun suñu biir ñooy reyante kii dinaan sunni la kii ne chian la guerre ba tàkk seen biir te ñoom ñëpp neen ay julli lañ ku nekk rey morom nga dem ba rakk tiim magam wala mag tiim rakkam dóor bal mu daanu wala dóor jaasi mu daanu ngir ne bokkuñu pas-pas wala nga dem sax ba ab jullit tiim ku dul rey ko ndax rek dañoo wut ci pas-pas defu ko dara loolu nag bu amee dañuy xam ne kon am na lu sopp ko ci njàngaleem lislaam te war nañoo delloo nit ñi jàngaleem lislaam di sa wécc joo xam dafay sukkandiku ci alxuraan ak li wér ci sunna hadis bu wér boo xam ne ñeen di ko wax ñu sukkandiku ci lépp luy suñuy gisinu nit nag wala topp boo xam ne ngay topp tegoo ko ci mu xel wala sax diw rek moo wax bi kon kenn waru koo discuter loolu nag il faut que ñu jéem a seet ñu ko xoolaat ndax bari na lu yàq suñu diggante li cëpp maanaam xalaat ci lu nit la dégginu doomu aadama di ci diine mu déggee ko noonu bind ca téere wala mu yàq ay doomu aadama yooyu di wër di faagaal ay doomu aadama ngir ne ñoom diw mooy seen sëriñ wala diw moom lañ topp loolu nag bu amul moom buñ jàpp mu ko ne lislaam ñi ñuy waxtaane ñun jàmm jooju mën na fi am ba ci sax nit ñi bokk diine duñ mën a dund ci jàmm moo tax lislaam jàmm dañ koy tabax ni ñuy tabaxee kër lislaam dafa jàngale dañ koy tabax ni ngay tabaxee kër noonu ngay tabaxee jàmm kër balaa nga ko tabax da nga def ñuy wax terrassement mooy da nga yemale suuf si maasale ko bu dee fa am pax ak yu mel noonu da nga koy maasale ba mu maasaloo nga door a ñëw gas fondation boo gasee fondation da nga samp ay dee samp côté yi mu jóg nga door a tabax bu àggee tabax bi tam bu àggee léeg-léeg mu fett léeg-léeg mu am fu ñu war a defaraat il faut que da ngay ñëw defaraat jàmm itam noonu rek la mel dañ koy tabax am na nañ koy fondation bu ñu ko fondation ba pare tabax ba mu jóg ba mu doppi tam nag dafay laaj ñu koy entretien boobu nag dafa am ay jéego yu ñuy def buñ demee ba am ay fett tam waruñ koo defaraat tam am na jéego yu ñuy def ngir mën koo jubati loolu nag buñ ko waxtaanee xëy mooy doon tomb yi bëgg a tënk ci waxtaan kon bu ñuy waxtaan fii tam dañuy njëkk a jàpp ne fi ñuy dellu ñun mooy lislaam ndax wuute ci ay delluwaay léeg-léeg dana indi xadam ci dundu ay doomu aadama su fekkente ne man damay wax di sukkandiku ci diine kee di wax di sukkandiku ci waxi keneen ku dul gëmul diine léeg-léeg ngir ñu daje dana def waaye nag buñ jàpp ne dañoo wuute dañoo bokkul lu ñuy wax wuutewul dañoo bokkul lu ñuy wax moo tax ku nekk mën ngay wax la ngay wax te doo yàqal sa morom te lam nekk moo tax ni li ñuy wax li jëpp ci diine lañ koy delloo ku nekk am nga sañ-sañ wuute ceeg ñun su fekkente ne yow da ngaa am beneen delluwaay boobaa wuutewul dañoo bokkul lu ñuy wax moo tax dañ la koy nangu ñu tënk li des ci waxtaan bi te mu jëmoon ci lislaam ak tabax jàmm xëy na ñu ngi woon ci leeral ne lislaam du ñuy waxtaan ak muy delluwaay bi mën nañ cee wuuteeg keneen gis-gis boobaa ñun li ñuy wax wuutuwul dañoo bokkul lu ñuy wax loolu la ñu leeral foofu waaye ñu bari seet na lislaam tam nag day diine joo xam ne nii dafa matare mooy diine joo xam fànn boo xool rek wax na fa nañ ko war a doxale boo xoolee côté économique bi jàngale na ko social bi jàngale na ko politique bi jàngale na ko nu ñuy yare kon bàyyiwul dara dégg wu matare woowu nag bu nu bëggee am jàmm suñu biir te sukkandiku ko ci lislaam jàmm bi jàngale il faut ñu am déggin woowu ci lislaam te mooy déggin wu matale woowu beneen tomb bi matale leer rek mooy ci sunu réew bokk na ci xëy na li xajamal léeg-léegi ak jàmmoo suñu biir mooy ñaar dañuy ñaaroo yooyu itam ku bëgg a taxawal jàmm ci yu sax ci mbooloo da nga fexe ba ñaaroo yooyu jóge fi ñu fexe ba lépp nekk benn waaye fi nit ñi suñu dundin boo xoolee fu nekk man nga faa gis ñaar boo ñëwoon tey ci njàng mi nga xam ne moo ñu gën a jege da ngay dégg ñu naan la arabe sax ak di wax français sax maanaam kuy jàng arab ak kuy jàng français ñoom ñaar li ñuy juboo léeg-léeg du bari te moo ne ñoom ñaar ñoo war a ànd ndax ñoo bokk xam-xam la ñu bëgg fekk nañu rek xam-xam bañ caa dugal arab bañ caa dugal tubaab xam-xam lay doon boobaa moo ñuy mën a boole kon ñaaroo boobu ci yar bi da ngay gis ñi ne ñoom dañuy jàng fële ci tubaab ci misaal seen lépp mat ñiy jàng ci geneen fànn gi seen dara du mat loolu da bokk na ci li mën a xajamal ak jàmmoo kon ñaaroo boobu buñ ko toppee noonu fu nekk dañ ko faa war fajtal boo ñëwoon ci biir askan wi da ngay gis ñu am ba giijal ak ñu yorul daal
man ngaa gis fii tey néew buñ tëral ñu ne lu ko faat ñu ne ñàkk a lekk daf xiif maanaam la mu war a lekk da koo lekkul ba feebar dal ko mu faat beneen yoon mën nañu tëral ko wax boo ko laajee lu ko faat dañu la dafa lekkul ëpp maanaam fa fët ndax day xeet lekk yu bëree bëri bu lekk lu bëri far ca jële jàngal far ca jaare faat muy contradiction yoo xam ne mi ci biir mbooloo mi nga gis ñu ne la diw faatu nag lu ko rey ñu ne ordonnance 10 000 francs sibru 10 000 francs moo koy ordonnance ak ñu di ko seetaan ba mu faatu te nit a ngi denc ay milliards yoo xam ne mën naa am faj lay soxla ba nopp doon ko denc ñaaroo yooyu muy ñàkk bu jéggi dayo bi ak koom-koom bu jéggi dayo bi tam danañu xañ ñu mën a dund suñu biir ci jàmm boo xoolee tam ci doxalin àddina dañu naan buur ak baadool dafa am ñoo xam ne tuddee buur yi ñii ñu tuddee leen baadool yi buur yi mooy ñi yor doole ñu leen neex def baadoole yi mënuñoo def dara loolu tam mënta ànd ak nit ñi dund ci biir jàmm buur ak baadoole yi fekk ñu ngi koy gëm di ko dund ba tey nekk noonu kon ab Sénégalais ñu war a tabax mooy boo xam ne nii dañuy nekk benn ci lépp wala boog dañuy jegeyoo ci lépp xëy na lépp nekk benn dana def léeg-léeg waaye nag ñu fexe ba dundin wi di jege danañu may ci lu mel noonu loolu tam bu ñu koy bàyyee xel danañu mën a dimbale ci loolu kon nag jàmm gi ñu ngi ñu tabax ko nag ni ñuy tabaxee kër waxoon nañ ko léegi danañ ko fondation wutal koy poto xoolit ni ñu koy entretien ba kër gi di gaaw yàq xoolit bu yàqoo ni fexe ba joyanti mu des nag buñ demee nag ba kër gi nar a daanu nag boobaa nag ku nekk sa responsable bi moo fiy sës waaye bu la wóoree ne kër gee ngeen bëgg a daanu te mënuñ koo defar wala kenn mënu koo defar boo toogee ci biir bu kër ga daanu sa kaw nag bul yenn kenn loolu moom sa responsable lay doon kon bokk na ci bu ñu laytaaye bu nag te mooy fexe ba li ma waxoon léegi ñu am déggin woowu loolu mooy laytaay mooy ñu fexe ba ñaaroo yi ne ci suñu biir ñu fexe ba effacé dundin wi gën a jege déggoo bi gën a jege bu ko defee ñu door a mën a nag xalaat ni ñuy tabaxee jàmm bu ñu gasee ba noppi nag bay samp fondation ba samp nag poto yi nag mën naa bari waaye mën nañ caa lim yenn poto jàmm bi njëkk ci xeet mooy maanu mooy fondation bi nga xam lépp lu ci tabax loolu jàmm mën a jaa moo tax bu ñu demee ci nax gi sëñ bi dafay jàngale ne réew muñ tabax ci dëgg bis penc la jëm waaye nag réew muñ tabax ci caaxaan as caare mu daal di tas kon mbooloo muñ tabax ci dëgg ëllëg la jëm waaye nag mbooloo muñ tabax ci ñàkk a maandu moom mën naa dox diir bu gàtt waaye diir gàttee dox daal di tas kon maandu tegoogu mooy kenn bi njëkk bi ñu war a samp maandu nag bi ñu ko waxee waxul nit ñi yem kenn waxul waaye nag ku nekk am nga sa àq ji kenn du ne la yaa ko moom waaye da nga naan lii mooy sa àq nga jëlal ko sa bopp te yem loolu mooy maandu bi mooy ku nekk xam nga fi nekk nii bu ñu toogoon nii rek ñun ñëpp bu ñu bokkee toog ku nekk xam nga fi nga war a toog ku nekk xam nga fi nga tàmbalee fi nga yem léegi kay kenn jafe-jafe mooy ki xam fi war a toog rek nangu faa toog bëgg a jàppe loolu moo bari ci mbooloo ku nekk xam nga sa bopp waaye nag ñi nangoo yem seen cër moo bëri maandu te mooy ku nekk xam sa cër te tënku ca cër boobee loolu mooy tax jàmm yi mën a moo tax lu alxam di jàngale bu ngeen di àtt da ngeen àtt nit ñi ci maanu tekkiwul ne ñu wër te yem nga yemal leen am na ku nekk ak ne la yàlla may nit ñi yemuñu loolu moom kenn xam na ko waaye nag ku nekk am nga loo moom loola na nga ko jël te yem te loolu mooy kenn bi njëkk kon ku nekk jëlee li nga moom te yem ca safaanoo mën naa ko yem bi ci topp tam mooy kenn bi ci topp mooy li ñuy wax force lépp luy xeetu force nit ñi ñu fexe ba wàññi ko bu baax a baax a baax force de façon yu bëree bëri dem na ci njàng mi dem na ci lu bëree bëri ba sax diine ji buñ gisee l'islam bi jàngale ne kenn du forcé kenn ci diine dañuy waxtaan ak yow ba sa xel nangu ba convaincre la nga dugal sa bopp loolu lañ soxla woon kon du taalibe du diine du politique du lenn loo xam ne nii war nañoo ne nit ki par force yoon bi njëkkee jaar nañ waxtaan jiital waxtaan bu ko defee nit ki bu demee ba xelam daal ba nangul boppam loola jàmm dana mën a judd waaye nag nit ki boo ko forcé ba dugal ko ci mbir neewaa ne mu def ci loo xam ne dana saxal jàmm ci mbir diisoo ci kenn yi la bokk waxtaan loolu tam ñu bari dañ koy sàggane te li fekk amul nag maanaam jàmm du am ndax nit li mu war a bokk su fekkente ne boolewuñ ko ca la ca di ci wax jàmm danaa man de comme kenn boolewuma sama yoon mais bu gisee li yàq sax du ko wax bu gisee li defar du ko wax loolu nag mënta saxal jàmm kon fexe bay lépp lu nit ñi bokk balañ caa doxe wenn doxin ñu waxtaan caat ñañ ci war waxtaan ñëpp déglu leen ñëpp ku nekk joxe sa xalaat buñ noppee nag yow mi war a jël décision nag nga sukkandiku ci xalaat yow xool ban décision ngay jël loolu bokk na ci lii kenn yi nga xam mooy tax jàmm ji mën a taxaw
waaye su fekkee ni dong mooy xalaat kenn ni dong mooy décider du déglu kenn du wax ak kenn kooku jàmm am fa dana jël moo tax diisoo alxuraan jàngale ko de façon yu bëree bëri wax ko yonent bi ay yoon ne ko da ngay diisoo nit ñi dee leen diisoo ñoom seen mbir yi balaa ngay jël benn dogal am li ñuy wax sens de responsabilité mooy nga yëg warteef bi gàll ci saw loos bu fekkente ne indi nga fitna ci biir mbooloo loolu itam ku nekk da koy yëg ñi door a mën a tabax jàmm mooy ku nekk xam ne mbooloo ñi ma bokk su ma fexee ba fitna juddu ci ban responsabilité laa ciy am loolu defe naa ne lu am solo ba taxoon doon jàng na ngeen moytu fitna joo xam ne nii bu accès bi dul yem ci yéen da leen di weesu dem ci ñeneen mi ngi mel ne rek nga yoroon mbuus di ko wat mbuus boo koy wat tëf bàyyi bu yàggee dinaan tëf bu nee tëf nag la newante biir mën naa tax koo xam ne sax yoonam newu ci moom loolu mooy fitna kon fitna ku xam li ci nekk ak li la ci mën a fekk ci responsabilité boo amee yëg-yëg boobu lépp luy fitna danga ko daw tey am na réew yoo xam boo fa demoon tey ña fa taaloon fitna ja faatu nañ ba suuleen at yu bëree bëri waaye li wér mooy boo leen dekkalaatoon andi leen ci kaw suuf ne leen li ngeen gën a rëccu daañu leen li fitna jiñ taaloon ci suñu mbooloo mi moom lañ gën a rëcc te ay junniy nit faatu yi alal yu bëree bëri yàqu ca nit ñi mën a ñëwoon dund ci jàmm boo xoolee tey guerre civile yi am ci àddina ñëpp ña ko taaloon mën naa am ca lañ faatu wala faatu nañ bañ suul leen te guerre ba ma ngay dox ba léegi am na réew yoo xam ne ba léegi amatuñ état lépp li ko waral rek mooy nit ñu taal fitna kon nag yi am yëg-yëgu ne bu ma taalee fitna responsabilité ji juddoo ni muy toll boo amee yëg-yëg boobu lépp luy fitna danga ko daw kon yëg-yëg boobu dañoo war a fexe ba mu nekk ci nit ñi bokk na ci tam kenn yi ngay tabax mooy ñu nangu wuute ndax yàlla ni mu moo ñu doomu aadama mooy ku nekk daf laa jox xel te dañoo wax ne yàlla li mu séddale bi ci gën a maanaam bu ñu doon waxtaanee noonu dañ naan mooy xel moom ku nekk la nga ci am doy na fi nekk ku nekk sa xel doy na léegi nag bu fekkee sa xel da laa doy sama xel doy ma nag nga ne man il faut que ma bàyyi sama xel ñoo fekk si la yow loolu nag mooy indi coow la nii kon nangu wuute mënta ñàkk nañ wuute ci pas-pas nañ wuute ci idéologie nañ wuute ci xalaat nañ wuute ci lépp waaye nag li nga xam ne nañ caa bokk ci dund bokk ci dund loolu mënta ñàkk moo tax yonent bi suñu borom yeet na ko ay yoon ne ko nag bu jàpp ne ñëpp mën ngeen ne boole sol ci mel ni benn yàlla moo ñu mooñee ak wuute ko wuute ko dañ koy nangu suñu biir bokk na ci li ñuy xel jàmm rek nag mooy wuute googu la ñu nangu mooy kenn bi ak gis-gis ak jàpp ne ñëpp dañ ko war a fekk si ci gis-gis boobu ndax dafa am mbir yoo xam ne nii saa yoo jàppee ne téye nga ko rek mooy rëcc na la am na mbir yoo xam saa yoo jàppee ne téye nga ko mooy rëcc na la yooyu nag boo ko xamul da ngay jàpp ne boo jàpp téye naa ko ba tax na kon ñëpp dañ maa war a fekk ne yow génn nga ci loolu bu yàgg te loolu mooy mel yenn ci mbir yi kon yooyu yenn la ci kenn yi nga xam ne nii bu ñuy tabax jàmm ji mën nañ cee sukkandiku bi ci njëkk mooy doxal maanute bi ci njëkk mooy xeeti force ñu wàññi ko bi ci njëkk mooy am yëg-yëg ci responsabilité bi nekk ci taal fitna waaye itam topp ca nangu wuute ci suñu biir waaye itam di diisoo ci suñu biir yi nga xam ne ni nag bu jàmm taxaw ba pare moom bu ñëwee mën na koo xajamal mooy safaan yooyu mu ci doon léegi lu mel ne tooñ ak jàngate ak nit bokk na ci liy xajamal jàmm ci biiru askan tooñ nag façon yu bare bare tooñ bi ñu ko waxee mooy nga jël mbir teg ko fu dul barabam ki nga jël doomu aadama bi nga jël teg ko fu dul barabam moo xam da nga koo yéegal wala da nga koo wàccee loolu ak tooñ la nga jël muy li ñu jëfandikoo nga teg ko fu dul barabam loolu ak tooñ la kon lépp loo jël teg ko fu dul barabam loolu ak tooñ la te loolu dafa bari ci sunu mbooloo yi ci sunu dundin loolu nag bokk na ci liy xajamal sunu jàmm mooy ñu bare ba dañoo yëg ne diw ma léegi fañ ko teg du place am wala fañ ko wàcce du place am bu ko defee yëg-yëg boobu day nekk suñu biir kon tooñ bokk na ci li mën a xajamal jàmm jalgate ak ci nit ñi moo xam seen alal la moo xam seen i sañ-sañ la moo xam seen ak ak seen yelleef la saa yoo ko jalgatee mën naa indi yu mel noonu ndax bari na révolution yoo xam li koy taal mooy nit ñi gën ne dañoo jalgat suñu ak dañoo bëgg a jaamu yàlla ñu xañ ni ko wala dañoo bëgg a def nangam ak ñu xañ ni ko wala dañoo bëgg liggéey wala yu mel noonu ak yi ndaw ndawaan yi bu ñu ko xañee nga xam moo gën a élémentaire mën naa indi yàq xajamal jàmm ci biiru mbooloo koom wuute gu ëpp ci wàllu koom ku ne xam na ne yàlla moo ñu bind ku nekk ak lam la jox ci wërsëg waaye nag alal jooju yàlla daf ñu koo dénk moomuñu ko moo tax ku nekk mu ne la alal ji maa ngi ko teg sa loxo waaye dama la koo dénk léegi defal ma ko fii ak fii ak fii ñu bari nag alal jooju fa leen yàlla wax def leen ko fa duñ ko def dañ koy téye ma war nga gis lu bëree bari ci milliard ak lu bëree bari ci alal gis ci wóorul dara fekk
wuute boobu nag ci wàllu koom-koom nag néewaale fu muy tasaaroo jàmm di faat wala dama fa jàmm amee tam loolu mën na koo xajamal ndax day jur lu bare ba dana jur kiñaan dana jur fiiraale yu bare ba yoo dafay jur ci nit ñi muy ay jikko bu ñu gën a teg kon ba tey ñoo ci la bokk ba tey itam séddale ko buy séddale nit ñi ci ay waaso loolu tam bokk na ci liy mën a xajamal jàmm ak itam nag li ñuy tuddee naa fekk waxoon nañ ko léegi ci départ bi te mooy nit ki wane lu bokkut ak lim gëm fi mu nekk nii ñun suñu dundin ñu baree bari li fekk mbir bari leen arrangé bi ñu wax waaye bu ñu demoon tey ba mu laal seen intérêt nga gis ñu jëg fu nekk ñu yëkkati fa kàddu bëgg a wëlbati àdduna bi kaw ak suuf da ngay doon ko féete suuf loolu am naa fekk na ngeen tudde mooy nit bu fekkee lii du dëgg même bu la arrangé wu da nga naan lii du dëgg waxu laa nga waaye nag bul bàyyi ba mu ñàkk laa nekk sa njariñu bopp nga bëgg a wëlbati àdduna bi ngir nit ñi ànd ak yow te loolu mooy jikko ju bari ñu tasaaroo suñu biir mooy ñu baree bari bu yëf yi day nekk seen wàllu moom duñu wax waaye nag gis ñu gisee ne seen i intérêt menacé wu na nga gis ñu daal di bëgg a wëlbati àdduna bi loolu tam bokk na ci liy indi léeg-léeg loolu ak naa fekk lañ koy judde mooy léeg-léeg ba gis ku mën a taxaw tàgg nit léegi suba mu xëy xas loolu tam ci xajamal jàmm ji ci la bokk ak yeneen yoo xam ne mën na see ñëw ak tam lu mel ne xeetu gerte bokk na ci li xajamal jàmm ndax mooy nit jël lu mat lu àqam jar nag mën nañ ko def ci alal mën nañ ko def ci lu ñu lay dig mën nga koo def sax ci wàccuwaay bi la yàlla jox nga ger ci nit ñi bañ def lu mel noonu kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii mën naa xajamal jàmm bu taxawee ba nopp ni ñuy fexe ba nag ba jàmm bu taxawee nag wala boog nun koy entretien bi ñu war a def ba jàmm ji mën a sax bi ci njëkk mooy kenn bañ a encouragé koy tooñ ak fu mu la mën di féete nag nit ki bu nekkul ci dëgg da nga wax nekkul ci dëgg ak lu mu mën a doon ci yow bu nekkee ci tooñ nga nekkul ci dëgg loolu tax ñu jàng bu yàgg ne na ngeen jàppale seen mbokk su tooñee ak suñ ko tooñee ñu ne ko bu tooñee de buñ ko tooñee de xam ne ñu koy jàppale mooy dañuy fexe ba mu jot ak xam waaye nag moom bu tooñee ñu koy jàppale ñu ne ko mu ne da ngeen koy wax ne ko yaa tooñ nit bu tooñee dañu daan yaa tooñ waaye nag maslaa mi dafa bari fii da ngeen ñëpp dañuy xam ne yow mi yaa nekkul ci yoon ba noppi ñëpp fas yéene kenn du la wax dara loolu bokk na ci kon ni ñuy entretien jàmm mooy ñu fexe ba képp ku nekkul ci dëgg ñun la yow mi yaa tooñ loolu mbooloo bu koy def jàmm dana mën a sax bokk na ci tam lii tax ñu mën koo entretien mooy ñu fexe ba mbooloo mi nekk ñetti xaaj day am ñu far ak ñi contre ak ñi nga xam far ñu contre dañu ne ci dëgg mbooloo moo gis loolu nga bëgg amoon salis dañ koy ñetti xaaj la war a bu ko defee ñi far moom dañuy jàpp leen ñi contre dañuy jàpp am ñoo xam far ñu fenn contre ñu kenn ñoo xam ñooy xam ñooñu nag bu jafe-jafe amee ñoom ñooy taxaw loolu ci des ci sëriñ ci ñeneen ñi loolu lañ koy tuddee moo la ñu faral di jàngaloo rek ñaari kuréel bu ñu dee xeex seen biir na ngeen defar seen diggante kon ñaari kuréel yi xeex benn ñoo far benn contre am na beneen kuréel boo xam ne nii for na kii kooku mooy mën a def loolu tam il faut que biir mbooloo il faut que mbooloo moo def da ci am ñoo xam ne ñoom dañuy nëb dañuy ne ci digg bi boo defee bu njuumte amee wala bu ak yàqu yoo xam ne ñoom ñooy mën a dox jàmm waaye nag sooy dox jàmm te ñu wër nañu da ngaa far wala da ngaa contre jàmm da ngay dox du mën a sotti bokk na ci niñ koy defee toppatoo tam mooy ñu def nangu critique waaye itam critique bi ñu koy def ñu di ko ci waxtoom critique nag ñu ngi koy wax ci wax léeg-léeg day baat bi day xaw a naqar bi waaye critique mën na ñàkk ci mbooloo mooy lu nekk bu ñu koy waxtaanee ku nekk la cay sa xalaat nga nangu koo wax te wax ko ci seen da ngay fexe ba da nga naan man de su doon mën a nii laay def tamit dëgg ci yow nit ki loolu boo ko bëggee wax noonu ngay wax ak moom kon critique boobu mën na ñàkk ci biir mbooloo mooy nit ki même boo jiitoo léeg-léegi ñi topp sa gannaaw mën ngaa doxee noo xam ne nii mën nañoo benn gis-gis ñu ñëw ne diw kat boo defee nii ak nii ak nii jàpp nañu moo gën loolu boo ko jàppee critique boo xam daf lay yàqal waaye daf lay defal loolu mën na ñàkk ci biir mbooloo ndax bu fekkee da ngaa doyloo sa xel rek ñu ne rek moo dee jafe-jafe bokk na ci ni ñu koy sàmm te mooy léeg-léeg dañu xuloo suñu biir waaye nag ñaar buñ seqew ay saa yu kenn ki demee ba gis ne moom mi ngi woote jàmm ka ca des par force da ko war a fekk su fekkee bëgg na jàmm ji sax moo tax yoon bi yàq Alxuraan waxoon ko ne ko ñi nga seqal nag lu métti métti saa yu gis ne jéng nañ jëm ci jàmm da nga leen fekk si amoo sañ-sañ bañ leen fekk si bi ci mujj nag mooy ñu fixé ay responsabilité individuelle maanaam ku nekk am sa warteefu gàll sa woloos su fekkente ne ay dafa wax wala boog ay jafe-jafe dafa am ci mbooloo ñun ñëpp ñu dox ca lañ ca man te sottiwul boobaa nag responsabilité individuelle moo koy sës ku nekk yaa war a assumer sa bopp ses responsabilités
moo tax nit su dekkee mu kàllaf lépp mucc ba ngay gis ba ngay dégg xelam di fonctionner normal mu mën a ràññee dëgg ak lu ëpp lu dëgg ak safaan boobaa nag dañuy jàpp ne kon moom mooy assumer ay responsabilités moo tax léeg-léeg mbir day àgg foo xam ne nii yow yaay xool ban taxawaay war nga jëlal ko sa bopp jëm ko assumer bul ne mukk nag diw ak diw ma ci yóbbaale ndax loolu moom du lay diw ma yóbbaale kenn du la ko nangul fii kenn du la ko nangul ëllëg waaw loolu moom l'islam jàngale na ko ci xaarul maanaam loi yi ñu bind sax nanguwul diw ma yóbbaale kon am na mbir foo xam ba fa àggee nag ku nekk yaay assumer sa bopp ses responsabilités loolu tam ñu di ko bàyyi xel muy loo xam ne kon jamono rek day gën di yokk kon xam naa dañuy tënk foofu kon daal mbir mi noonu mooy jàmm ji xam nañ ne tomb bu xaw a gudd la tomb bu am solo la ñu war koo mën a waxtaane ci jataay yu bëree bëri rawatina ci période jamono ji ñu toll di jublu ci ay élection ku nekk xam ne ne si jublu ci réew yu bëree bëri yu mel ne suñu réew yi ku nekk da ngay jàpp ne réew mi dana tàkk balaa élection yi ñëw wala yu mel noonu loola nag li ñu waxoon léegi moo ci war ku nekk xam nga li nga ci war a taxawal taxawaay boobu jël ko assumé ba ma sëpp yaakaar naa bu ñu ko defee mën a génn ci jàmm ak salaam waaye nag bu kenn topp diw wala diw ma digal wala diw may aay fexeel ba leen lay digal ak ñu la koy aay na doon loo xam ne nii xool nga ko ba sa xel nangu ko bu ko sa xel nangoo nag lépp lu juddoo ëllëg bu ko jooy kenn kon foofu la ñuy tënk dellu sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون وإخوانهم يمدونهم بالغي ثم لا يقصرون وإذا لم تأتهم بآية لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهل من القول بالغدو ولا تكن من الغافلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وغرتهم الحياة
أمري أن تبذل نفس بما كذبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يوقس منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استعوته الشياطين في غرب حيران لهم أصحاب يدعونهم إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين ونقيم الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون
سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم التائبون العابدون السائلون الراكعون السائلون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والناهون عن المنكر والعابدون لحدود الله وبشر المؤمنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. di tàmbalee nuyoo bi ci kilifa jaraay bi Cheikh Mouhamed Cheikh Habib Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel bu seer bu baax a baax di topp suñu nuyoo tamit ci Cheikh Abdoul Khadir nga xam ne moo waajal jataay bi muy jataay bi alquran ngir ndokkeel ci ak teral ci ci tàgg yi nga xam ne ñoo mokkal téer bi yàlla subhanahu wa taala kon ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoo am njaboot ci biir daara ji seen tur lay yëkkatee kàddu yi mu doon kàddu yi cant ak kàddu yi gërëm ak kàddu yi soññee ak kàddu yi ñaan kàddu ko cant gi mooy ñu ko jëmale ci ki nga xam ne mooy kilifa daara ji di Cheikh Abdoul Khadir te defal ñu ci njaboot gi loo xam ne ñun tëlewoon nañ ci ndax xam na bu baax ne ku am njaboot yaa leen war a jàngal yaa leen war a yar maanaam suñu borom yow la sas yow ndax jaara gi ko jaaree ci yow mu ñëw ci àdduna mooy wane ne kon lépp lu aju ci moom ci ab dundam ab yaram njàngam yow la war kon waajur bu nekk rek loolu yow warteef la ci yow soo tëlee ba defoo ko nag am ku la ko defal war nga xam bu baax ne kon war a yor woo cant bu rëy rawatina bi nga xamee ne li nga ko jàngal mooy téere suñu borom bi subhanahu wa taala te muy loo xam ne mooy tàmbalikaay yëpp ñàng bu mën a doon rek foofu lay tàmbalee ab jullit li muy njëkk a jàng mooy téere suñu borom bi subhanahu wa taala bu ko mënee nekk lay taayu xam-xamam bépp xam-xam boo xam te koy jàngal ginnaaw kon loolu nga xam ne nag moo na ca wut am nekkoon suñu warteef bu wutuñu ci te muy warteef bu rëy yoo xam ne benn lu warteef féete ko kaw kon ci tur waajur ndongo yëpp ñu ci sant Cheikh Abdoul Khadir bu baax a baax te xam ne daal mu ne su la defal nit kawe loolu sa doom ñu def ci moom alquran kenn deful kenn lu kawe loolu kon amul kenn kuy def lenn ci kaw suuf ñu la ñuy sant lu toll li nga xam ne Cheikh Abdoul Khadir def nañ ko ñu waajur ndongo yi
kon ci turu waajur ndog yëpp ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax ka ca topp mooy di soññaat tamit ñi nga xam ne ñooy waajur ndog yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ak fu ma nekk tamit ci la daara ñu xam rek ne ñu ko waxee léegi rek ku nekk yaa war a jàngal seen njaboot soo sa tëlee nag ba am ko taxaw war nga xam ne kon kooku tamit am na foo koy féete ñu xam bu baax ne ak njaboot yar la ak yiir ak bu ñu ko waxee rek xañ na yor bi ñu bari ñu siy góorgóorlu ak yiir bi waaye njàng mi ak yar bi njàng mi ci boppam da doon lu te itewoo loo xam ne jamono ju nekk rek jamono ju nekk waajur la war su demee ba tërëjee ba koy defal na xam na ne am na ku ko war a defee wér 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 léegi nag nan xam ne baax ne am njàng ci boppam boo fayul tamit yaakaar naa ne ki nga xam ne moo yor si njaboot di ko dundal tamit loolu waroo ko mën a bàyyee kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax warteef yooyu warteefu njaboot gi bu newoon sa biir kër la ngay daj ca moom bu newul ne ca daaja tamit lu ëpp loolu la nga war a def ca moom ngir lan ngir na da nga ko jox koo xam ne daa bàyyi itteem yëpp yoroo la sa ittee bopp yoroo la sa ittee njaboot kon na ngay ittewoo xale ba noonu ngay war a ittewoo ki nga xam ne moo yor xale bi ndax lan ngir ne moo la wut ci loo xam ne yow mii la yaa ko waroon taxaw kon soññaat boo waaju kii sama mbokk parents d'élèves yëpp mooy ci loolu la duur a gën a tarkis ba gën a baase bu baax a baax ci wax ji ñu xam ne ak njaboot lu rëy rëy la ak sàmm la kon nag yaakaar kala cay wutu na nga fexe ba la war ci seen diggante boo mënul lépp tamit nga taatu bu baax a baax a baax ba doo ci am daanu yàlla waaye tuyaaba nga ci am wér a wér li ñu fi li mu jëlee mooy gën a ñaan baax gën a ñaan bu baax si Abdul Xaadir ñaan boo xam ne maa ngi ko jotali ci turu waajur ndongo yëpp ñu ñaan baax suñu borom bu dul fan wi yokk wér gi bu baax a baax a baax barkeel njaboot bi li leen ñaan bu baax a baax si Abdul Xaadir xam nañ coono yi ngay jànkonteel ci daara ji ak li ciy toggoo ci ay jafe-jafe ak lépp xam na bu baax te lépp nga gàddu ko kon am lu leen ñaan bu baax si borom gën la dëgëral gën la wéral gën la yokk xéewal gën a barkeel njaboot bi ba li nga yéene fii ci daara ji lépp si borom àggale ko te jëmm la joo xam ne wax dëgg yàlla maanaam man doo mat seet ci moom sax ndax fu diggante sore du sore waaye maanaam koo xam ne maanaam jiital na yàlla te la muy def ku mel na moom yow mu gis daal wax dëgg yàlla nitu yàlla dëgg la maanaam dañ daa borom ko xam boo xam ne alim rabbaani boo xam ne dëgg yàlla foo gis muy yëngu waaye ba nga xam ne ci suñu borom ci la yëngu lu koy may tuyaabe suñu borom ci la yëngu ba sax xëy na la mu waroon a fàgg ci àdduna lu bare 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 sax yënguteem boobu ci wàllu diine ak suñu borom tax na mën koo fàgg lu bare waaye ñu koy bàyyi suñu borom subhanahu wa taala li nga xam ne moo wax ne laa yudii'u ajra man ahsana amala ñu koy bàyyi moom ba incha allah mu fayal ñu ko fay boo xam ne ñëpp la teg seen bët incha allah kon daal kàddu yi yem la yu bëggat jërëjëf kàddu yi sant la woon rek ñaan ak soññaate sant mbokk yëpp di ko salaamaaleykum daara daanaka war nañoo mën a yem foofu xanaa liñ ciy teg di lu tuuti lu bari di lu gàtt te ëmb lu bari mooy sant sëriñi daara yi te di leen xam ne yéen day la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane woon yeneen ngi ci waaye la Cheikhul Khadim waxoon ne moo ko tax a ñëw jamono yeneen ngi ci sallallahu alayhi wa sallam ca xajjatul widaa conférence de presse bi mujj a def xol yi tiit nañ bët yi eggoon nañ ci di tuur ay xéewal ngir waaraate wu metti wum leen doon def muy niru ne waxi tàggatoo la seen digg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu wax ci ay yëf-yëfaan yu bari waaye daanelee ko ci nag ne leen bàyyee naa leen ñaar yoo xam ne su ngeen ca jàppee du ngeen réer te du ngeen réer a laate te loolu mooy téeréb yàlla bi ak sama sunna taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum lan tadillu kitaab allahi wa sunnati loola nag sëriñ bi nee na yéen sëriñ daara yi foofa ngeen mooy ndax ba muy yëkkati jataay ba dane leen woon balliqu anni walaw aaya kon aw benn aaya rek lañ leen sasoon waaye ngeen mooy ca di jàngale ba ku gis xale yii doon tari di kaan yoo xam ne am na ñu leen jiitu ñu génne ci daara ja kon yéen seenu sas bay ngeen ko ba tofal ca leneen Sëriñ Tuubaa mi ñu yaakaar yi wax ne lawla alquran wa sunna wa manfaatul muminin ma bitta fi dunya layla waahida budul ko nag alquran ak sunna ak bëgg dimbali mbindeef yi àdduna su ñàkk solo si bëgguma cee fanaan kenn kon sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf nee na it nag mi ngi sant mboolem njabootu sëñ Modou Fadiama Niang bi te kam nekk ca bopp ba mu di ko ñaanal yàgg te wér muy sëriñ Baara Niang di sant nag particulièrement njabootu sëriñ Cheikh Niang gi ci sëriñ Jiili mi nga xam ne moo taxawal bis bi te ñoom ñëpp ànd ko moom lii nag mi ngi leen di xamal ne bi sëriñ Jiili sosee daara ji rek booba la sëriñ Adi bu bokkoon ci daara ji xëy na ak xiram rek moo wëlbatiku tax mu di ko tuddee bis bi waaye nag daara ji loxo musu cee jóg tànka musu cee jóg bëtam musu cee teggi kon loolu bi ngi leen koy gaaral di leen xam ne diggante la bu yàgg boo xam ne du bokk gi rek a ko def waaye nag bokk boo gis am na jàppal mu di sëriñ si Jiili dafa tege fa mu waroon a tege ay rakkam tege fañ waroon a tege ay bokkam tege fañ waroon a tege ba tax sonaluñ ko moom nii kon nee na loolu mi ngi leen koy gaaral waaye sëriñ bi nag ne di leen wax ne yéen waa si yéen sëriñ yi daara yi mi ngi leen di dollee ñaanal di leen yokka ñaanal di leen wax nag ne na gën a sell te na fulla ji gën a am ndax am na ci ñooñ tey buñ sañoon tey daara raaf Sénégal loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci makkatal mukarrama bi muy dàggasanteeg waa makka alquran dana cëpp dox seen diggante kenn ku ci ne mu teg la loxo ci sa dënn ne la bëmax la ne la gannaaw jéggoo mënta am la ko diiru umul yéeti waaye nag ba tey mu dëkkal ñoom makka ak yabel bëgg am ci ñoom kon yabel a ngi bëgg am ci daara bi yabel bëgg am ci moom sunu borom yebal Jibril moo xamal ko nag ne ko il faut nga am fulla walan tarda anka al yahud wala nasara hatta tattabi'a millata kon nag daara ñi koy tooñ bari nañ ñi koy tuumaal bari nañ ñi ko jéppi bari nañ waaye nag yéen ñi ci ne lu ngeen amoon ci fulla man war ngeen ko ceeb sëriñ bi nee na xam leen ne du ngeen wéet mukk ci daara fu mu toll ci lim am ci wàlla mi ngi ko ànd ak yéen maddiyan wa maanawiyan kon alaykum an takunu mutma'ina al bali wa mu'akkidan ala anna al firqata laysat baynakum wa bayna shay surtout yéen sëriñ yi daal kon sëriñ bi dañuy wàcce kaddu yi fii te jox kaddu gi sëriñ Jiili mi nga xam ne mooy doomi sëriñ Mam Moor mi nga xam ne bu ngeen gisee carte invitation yi ñi ngi ko ci def di ko rendre hommage moom rahmatullahi alayhi sëriñ Cheikh Niang suñu way bi boobu kon sëriñ bi nee na kaddu gi ñu jox ko sëriñ Jiili ci turu sëriñ Mam Moor te it sëriñ bi nee na balaa koo jox kaddu gi kenn ku ci ne nañ teewlu ñaanal ko fukki lixlaas ak benn tëjee ko salaatu ala nabi buñ man te jox kaddu gi déglu sëriñ Jiili rek mu wéyal kaddu gi su ko defee sëriñ bi ñaan ñu yëkkati jataay bi asalaamaaleykum jëmmu la yoo xam ne mën nañ koo tënk ci lii may bëgg a wax rajulun axlasa xalbuhu bil imaani wa lisaanuhu bis sidqi waaye wa qalbuhu mutmaina kon yaa ayyatuha nafsul mutmaina irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibaadi wadxuli jannati tàllal leen loxoy sëriñ bi ñaan asalaamaaleykum